الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw loolu dañuy continuer rek ci dars yi ñu dugg ci lu ñuy tuddee formulaire, waaye ci arab ñu koy wax namuzaj. Formulaire nag benn élément la bi nga xam ni dañ koy jëfandikoo pour taamul ak table yi ak requêtes yi, waaye moom day nekk genre loo xam tam day dox suñu diggante ak table bi nga xam ni ki nga xam ne mooy mustaxdim nihaayi bi nga xam mooy sàkku nga defal ko base de données bi, moom lay taamulal. mën naa bañ a di taamul ak table ba direct, mën naa bañ a taamul ak requête bi direct, waaye formulaire bi si lay jaare di liggéey. su bëggee dugal ay bayanaat foofu la koy dugal, su ko bëggee supprimer foofu la koy supprimer, yooyu yëpp foofu la koy defee. léegi nag formulaire bari na ay façon yu bari yu ñu mën a jaare pour defar ko, waaye dañuy tàmbali rek defar formulaire boo xam te ne bii formulaire enregistrement bayaanaat lay doon. maanaam formulaire enregistrement maanaam da ngay mën a dugal ay bayaanaat, jaare ci formulaire dugal ay bayaanaat wala supprimer wala modifier wala yu mel noonu. léegi ñu commencé. léegi pour première yoon bi da ngay ñëw taxaw ci table bi nga xam ni foofu nga soxlaa, moom nga soxla sa formulaire sukkandiku si nga bëgg a sukkandiku defar sa formulaire, moo xam bu mu ci doon. léegi ñun copie de client bi lañ soxla. léegi su ma ko taxawee ba pare taxdid ko, daal di ñëw créer, mu daal di ñëw xool partie bi nga xam ne moo tudd formulaire. am naa fi formulaire, am na création de formulaire, formulaire vierge ak assistant formulaire, waaye ñun li ñuy njëkk a jël mooy formulaire bii la di ñëw rek bés. waaw léegi formulaire bi mu ngi noonu daanaka noppi na, mën nga ni defar nga formulaire ba pare. léegi nag actuellement mu ngi nekk mode page, mais après da nga ko yóbbu mode feuille de données rek, mode formulaire rek, mu daal di nekk formulaire bu pare. fi ne nii daanaka pare na, mën nga cee taamul ak moom. gis nga boo ñëwee fii ni enregistré na ñaata enregistrement moo ci nekk, am nga 6 enregistrement. léegi moom nga utiliser pour tanaqul benn enregistrement saa boo bësee mu yóbbu la benn. boo bëggee dem dernière ba nga def nii, fii booy delluwaat ginnaaw nga def benn. boo bëggee dem ca première ba nga def nii. lii nii pour dolli enregistrement bees la, bu bësee da ngay gis mu yóbbu la sa dernière ligne ba, daal lay 6 lan amoon, gis nga 7 léegi, maanaam pour nga indi enregistrement bees. léegi mën naa delluwaat ginnaaw su ma bëgg la dolli dara. fii tamit su ma bëggee recherche benn enregistrement lay doon. léegi damay tàppe fii lu ma bëgg a recherche lu aju si biir enregistrement yi rek. par exemple mënoon naa bëgg a xam par exemple ndax ko sant Njaay am na ci, ma tàppe Njaay, gis nga indil na ma ko. waaye Njaay bi tamit mën naa ko ne def entrée di xool ndax amaat na ci am déet. bu ci amaatoon da koy répété. par exemple naa ñëw def Thiès par exemple, comme moom leer na nga répété wu na ci. gis nga Thiès bi 1 Thiès la. léegi su ma defee entrée mu indil ma beneen Thiès 6, donc kon xam nga ne ñaari Thiès laa ci am. donc loolu moom mooy première méthode bu simple pour créer formulaire. aussi ak quelques boutons yi nga xam moom mooy ànd ak moom. aussi formulaire bi taayu kii bii nii boo gisee ni mu guddee nii, te ñun xëy na duñ soxlawuñ loolu lépp, mën nañ koo wàññi. léegi pour ñu wàññi ko dañuy dem mën nañoo dellu ci mode page rek, jëruñu ci sori. mode page ngay ñëw taxaw fii nii, fekk mu ngi fa nii, boo xëccee yëpp ay demandoo, mën ngaa ñëw wàññi ba fu mu la neex fi nga ko soxlaa. léegi boobu mooy première façon bi nga xam ni mën nga koo créer formulaire. léegi su ma paree formulaire mën naa ko enregistrer wala ma bañ ko enregistrer, mais léegi naa ko enregistrer. copie client, tour bi c'est pas la peine ma ci changer dara parce que ay dana kii noonu rek. léegi beneen façon bi mooy damay ñëw fii nii ma taxaw même table ma sélectionné wax ko daal ñëw def créer, ñëw fii nii. léegi bi yoon lu may jël, du ma jël création de formulaire boobu, moom la ñu mujjee jël, pardon, moom la ñu mujjee jël. léegi damay ñëw fii ma jël formulaire vierge. formulaire vierge boo ko ubbee mu indi la mode page, waaye defal la fi dara. léegi gis nga fi automatiquement mu indi la fi pli. léegi loolu pour mu feeñ fii ajouter des champs bi moom moo fi nekk pour mu feeñ. léegi mën naa koo tëj, maanaam su ma ñëwoon def formulaire vierge ma affiché ma lii. léegi kon déjà def loolu lu ko fi dara, te amul benn lu ma fi may pour ma mën ko fee dugal. léegi boobaa damay ñëw fi rek ajouter des champs. léegi su ma ñëwee ajouter des champs d'abord,
léegi ma affiché table yi nga xam ne moom laa kii affiché na ma table yi nga xam ne moom laa am. léegi mu ñëw xool ban table laa ci bëgg a travailler, mën naa jël copie client, les commandes wala client par exemple. léegi ma ñëw ajouter, double clic. mais ndaw Diop yaa gudd sant may ma dama sob de gelaw laa bëgg de. ñu ngi jéggalu ci dog-dog boobu, waaye boo xoolee comme fi ñu taxee woon, boo koy doog a ubbi c'est que boo gisee ni mu njëkkoon affiché woo fii nii ak ni mu affiché ni mu kiyee wuute. bi ma koy def sànq dafa fekkoon ma jotoon a ubbi champs yeeg yu mel noonu, moo tax mu affichage bi wuute woon, mais instant bi dama tëj programme bu ubbiwaat ko léegi, moo tax mu ñëw mel nii. buy doog a boo koy doog a def formulaire vierge nii la koy ubbile. léegi boo ñëwee ajouter des champs bi, bu fekkee da nga koo gisul da ngay ñëw nga tax di nga bës ko mu ubbil la ko, nga daal ñëw fii nii afficher les tables. léegi boo ñëwee fii nga choisir table bi nga xam ne moom nga bëgg a taamulal, nga ubbi foofu daal di jël enregistrement yi nga bëgg a dugal, nga def ko benn par benn ajouter ko. léegi boo paree nii mën ngaa tëj fii nii. léegi daanaka mën nga def moom it formulaire bi daanaka noppi na moom it, da nga ñëw def mode formulaire affiché. léegi leen gisoon fii tamit mu ngi waat nii rek la même chose. bëggee déplacé wu foo bëgg a déplacé wu moo ngi noonu nouveau loo ci bëgg a def daal daanaka moo ngi noonu. léegi tamit am na beneen ñu xool beneen type de formulaire aussi. léegi c'est pas la peine ma koy enregistrer. léegi mu amaat beneen façon tamit, troisième façon bi moom mooy nga ñëw def créer. moom boo tax di dul benn table sax garaawul, parce que beneen yoon la ci biir bi ci yoon bi ngay choisir table bi. comme di nga première bi da nga tax di doon table bi daal di ñëw def formulaire, beneen bi nga ñëw def formulaire vierge daal di doog a dugal table bi yoon nag dina xaw a wute tuuti. léegi boobaa bi moom da ngay ñëw def créer. boo ñëwee fii nii assistant formulaire ngay jaar, assistant formulaire ngay daal di bës mu ubbil la boîte de dialogue bii nii, nga mën ci jaar créer sa formulaire. léegi premièrement li nga soxla lan la, formulaire bi ci table ak requête lay doon, table la wala requête warum doon. léegi nga ñëw fi xool sa table bi nga soxla, bu dee table nga soxla nga taxdit ko fii, bu dee requête nga soxla nga taxdit ko fii. léegi man par exemple table copie client bi laa soxla, ma ñëw table copie client. léegi yii nii pour mu jël ko bi antibar si mu feeñ faaw mu indi ko fii nii. léegi pour ma indi ko foofu imma ma ñëw def par benn nii ajouter benn, wala ma def nii lépp dugg. waaye su ma juumoon dugal fii benn bonto boobu mu cee dugalaat, dama koy tax par exemple daal di ñëw dellu def nii jële ko effacé ko maanaam, wala ma génnewaat lépp. waaye comme ñun xëy na soo lépp lan soxla, léegi dañu ñëw ne def noonu lépp daal dugg, ñu daal di jàll suivant. fii nii nan lay affiché woo, colonne simple, tabulaire, feuille de données justifiée, yooyu yëpp mën nga koo tajale ba nga xool bu si nekk bu la gënal, mais ñun léegi duñ ko bàyyi feuille de données, colonne simple daal def suivant. tur bi moom it mën nañ koo bàyyi noonu, fii ngay tax di tur bu nga xam ne moom ngay jox sa formulaire. léegi fii ban façon nga koy kii, ouvrir formulaire comme afficher ko comme affichage en dit, wala da ngay def mode modifier la structure du formulaire, maanaam genre mode bu création. léegi ñun dañ koy bàyyi ci mode bi mu nekk daal def terminé. gis nga moom it la même chose, moom assistant boo xoolee li ci gën a kii ni mu bi taille numérique la, mu def ko taille bu ndaw. bi moom it numérique la, te boo xoolee bu si nekk da ko affiché à droite bi nga xam ni texte la, mu xaw koo guddal, xëy na day sóoraale ni texte bi nga ci def xëy na ba ci propriété texte yi da nga caa choisir woon tax di doo ko, par exemple fekkoon da nga koo def 15 lettres, wala xëy na mu gën koo wàññi, parce que c'est un peu intelligent. donc loolu moom mooy 3 façons yi nga xam ni am nañ ko pour mën a def defal formulaire yenn 3 façons yu njëkk yi. léegi formulaire bi nii boo seetloo comme formulaire enregistrement, des fois man mën naa bëgg ajouter benn nouvel enregistrement, moo ngi nii am na fii, waaye su ma bëggoon supprimer enregistrement wala yu mel noonu mënuma ko cee def.
léegi pour loolu nu ñu def dañ ko ci ajouter suñu bopp. Pour ñu ajouter ko ci ngay ñëw def ko mode création, dañu mode création données. léegi boo ñëwee fan nga ko bëgg a teg, danga bëgg mu nekk à côté wala à droite wala ci kaw wala ci suuf. léegi nan ñu yokk fii nii def ko ci bas de page bi, maanaam ci suufu formulaire bi. léegi pour loolu da ngay ñëw fii ko bouton commande bii nii, bouton bii nii moom ngay bës, moom moo lay permettre nga dolli bouton yi nga xam ni si nga moom ngay taamulal, nga xam boo ko bësee mën laa defal liggéey bi nga soxla. léegi damay ñëw bës bouton bii nii daal ñëw tracé fii nii, tracé ko. léegi man lu ma soxla dama bëgg bouton moom tam pour supprimer ab enregistrement lay doon. su ma bëggee supprimer enregistrement, léegi damay ñëw fii nii opération sur enregistrement, ma daal def ni supprimer un enregistrement, daal def suivant. su ma ñëwee fii ban façon lay doon, ndax dama koy bàyyi mu nekk icône fii, ñaari yi ci suuf nii bu ma ciy choisir fii lay feeñee ni mu mel, fii la koy wan. ñaari man bu ma ci choisir ab icône la lay wan, gis nga bu ma ko bàyyi supprimer enregistrement icône bii lay nekk. wala ma def ko corbeille bi mu defal la ko signe corbeille bi. su ma neexee tamit ma def ko texte nga xam ni supprimer un enregistrement lay doon, supprimer enregistrement. léegi nañ ko bàyyi texte bi, wala yu baax nañ ko bàyyi bii naa min moom moo gën a neex man. ndaa def mën ngaa def terminer fii nii mu jeex. léegi nga demaat mode formulaire, nga gis ni sa bouton kii baa ngi. léegi bouton bi gis nañ ne sori na, léegi nañ ko jël aj ko, comme dafa xaw a sori noonu, ñu jël ko teg ko foo xamante ni bii xëy na dina jege lool. bas de page bi mode formulaire daal ñëw supprimer enregistrement, waaye doon defin ko teg ni daa mel xaw naa xorom, man ko yóbbu mode page si ngay gën a mën a tax ku mais léegi nañ ko jéem a déplacer, waaye mode page daa mel dafa tënku de trop. ordinateur daa mel daa xaw a sant Njaay, xëy na dafa tàng, koor gi da koo jàpp. dellu mode formulaire. léegi instant bii nii, léegi ñu vérifier ndax bouton bi ñu créé mu ngi dox wala doxul. dañuy taxaw ci n'importe quel enregistrement bu ñu soxla, ñu daal di koy supprimer. ma xool kan laa fa gën a yab sax, naan supprimer Babacar Ndiaye. am Ndiaye moom mënees na ko supprimer bu garaawul. ñu daal def supprimer, mun la vous allez supprimer un enregistrement, maanaam yaa ngi koy waaj supprimer ndax loolu nga bëgg. ma ne ko wii. léegi gis nga automatiquement yóbbu na ma enregistrement 1, loolu lu muy tekki mooy enregistrement 2 la ma yóbbu, loolu lu muy tekki enregistrement 1 amatu fi, supprimer na ko. léegi ñu vérifier ko ndax supprimer na ko def supprimer wu ko. léegi nañ dem copie client ñu xool, ubbi table bi. boo ñëwee gis nga copie client, gis nga ne enregistrement 1 ngi fi amatu fi, parce que léegi supprimer nga ko. léegi loolu tamit comme fii ñu defoon numéro automatique, fii nii client 1 dootu fi amati. mënoo te fexe ba kii bi am ci, ndax comme numéro automatique la, moom moo dugal boppam numéro yi te du répéter numéro, parce que moom moo nekk clé primaire bi, dootu répéter benn numéro. boo xes ba enregistrement boo xes ba supprimer numéro boobu du fi amaat. boo supprimer woon 5 par exemple, numéro 5 dootu fi am. comme numéro 1 bi ni mu fi jógee nii, boo dolliwaat benn enregistrement dootu nekk numéro 5, dootu nekk numéro 1. léegi par exemple nañ xool nouveau enregistrement. automatiquement fii nag boo xoolee mënoo dugalal sa bopp ni kii bi tamit numéro, parce que numéro automatique la comme ni ñu ko waxee, moom moo ko dugal boppam. léegi nañ dugalaat Ndiaye Babacar. nom, prénom, ville, caisse, téléphone ba nañ ko bàyyi noonu. léegi enregistrement nii 6e enregistrement, gis nga moom mooy 6e enregistrement, mais numéro 7 la ko yóbbu. ça veut dire mooy enregistrer. ok, copie de son, vous devez entrer une valeur. ok, téléphone dama ko defoon mu nekk nul interdit, donc kon faa nga dugal fa numéro téléphone. nan fa dugal ay yoxaaga.
gis nga ni voilà, on m'a envoyé pour ce champ. Vous avez peut-être entré du texte. Non, j'ai pas entré du texte. Un texte. Il n'y a pas de texte là-dedans. Il y a hada. Comment ça? Tegu ko fenn, tegu ko ci xam-xam de. Ah hey, moo seetaane maanaam 9 10 lettres yi ma defoon la bañ, kon xëy na de sa format ya la. Bon, de toute façon loolu moom mooy 3 façons formulaire yi nga xam ni formulaire simple la yoo xam mën nga koo def. Ah ok, dama yaakaaroon jëlatu kii mu enregistrement bi. Am na 3 façons formulaire yoo xam te bii def nañ ko yëpp mu nekk formulaire simple. aussi gisaal nañ tamit nooy ajouter bouton bi nga xam ni mooy bouton supprimer enregistrement. Comme supprimer enregistrement amul ci yi nga xam moom la lay defal, moom la lay jox, mais gis nañ ne man nga fay rechercher, mën nga déplacer entre enregistrement yi, mën nga ajouter enregistrement bees. aussi mode affichage yi nga xam ni moom la ñuy gis fii nii yëpp moom moo nekkaat nii. boo gisee mode création baa ngi nii, mode page baa ngi nii, mode formulaire baa ngi nii. donc loolu moom mooy li nga xam ni bëggoon nañ ko gis ci premier enregistrement bi. léegi bi ci topp dinañ jël beneen façon yeneen façon ak yi création formulaire, mais surtout dañuy kii formulaire yoo xam te bi day basé wu ci requête ak base ak formulaire wax tam enregistrement lay doon, ak yokk ci bouton yu gën a bari nga xam bouton yi yëpp dañ koy yokkal, ñoo koy dugalal suñu bopp. bouton yi mu def fii yëpp ak recherche yeeg déplacement yeeg nouveau beeg supprimer beeg dolli ci yeneen bouton yoo xam te ne bii dina la permettre nga tëj sa formulaire, yoo xam te ne day permettre pour tëj formulaire bi wala pour tëj accès ci boppam. yooyu yëpp dinañ ko ci dolliwaale incha allah ci enregistrement bi di ñëw. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.